والصلاة والسلام على رسول الله. بقي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. نجد الوسوات دي سنت يالا دي جلي تي يننتبي دي لين نيو دي نان يالا دفل نو جامو تا دفل لينكو دي نانيت سرين ساليهو مباكي مي يالا تك تي سونو كانام يالا ياغال كو في لول تي دولي اك ميرام خام نين ني بي سين ويسو نيغي تامبلي وون قصتو سيدنا ابي بكر الصديق waxtaanul nañ ci ba tollu ci fiñ jaayante ak mom ginaaw buñu jaayante ci bis bu jëk bi ta moy jëk ñuy dañ ci yenente bi sallallahu alayhi wa sallam bi nit ñi jaayante bam ba jaayante gi wër lañu doora jublu ci waajal yonent bi denc ko waajtaay wi yaakaar naa waxtaanoon nañ ci ci jamono yi andi siratu rasul ba tax na du jar defaat ay leeral kon yonent bi ñi ngi ko daldi denc ñi ngi ko denc guddig àllarba wax nañu ni dañ ko sàng ci kaw ay yéeram Abbas ak kañi wax al-fadl ak qusam ñu ñaari doomam lañ ñoo doon japp lenté ci yewinal ko ak usama ibn zayd ak ku ñi wax shiqran ta mom itam ab surgal won ci yenente bi sallallahu alayhi wa sallam kañi wax aws ibn khawl al-ansari téwé nako ñi ngi ko doon waajale ci ten bu ñuy wax al-gharas ten boobu nag Saad ibn Khaysama moo ko moom ma nga ca Quba Abbas ak ñaari doomam yooyu ñoo doon wëlbati yonente bi Usama ak Shiqran di sotti ndox mi Ali ibn Abi Talib di ko sang ci kaw mu mi sallallahu alayhi wa sallam bi ma koy sang it mi ngi wax ni bi abi anta wa ummi ma atyabaka hayyan wa maytan jote naa la sama ndey jote naa la sama baay dara gënu laa tey ci jamonoy dund ak ci jamonoy dee bi ñu noppee ñu sàng ko ci ñetti mbalaan yu jóge Yaman yu weex yu bàyyi ko ci wëttin wax nañ ni càngaay la nag mbubb amu ca kaala amu ca ginnaaw bu ñu ko sàngee moom yonente bi ba sàng ko dañ ko teg ci kawub lal julli dii nag di ñëw bari mbooloo ñu ñëw rek jullee ko dal di génn ñeneen dugg si waat wax nañ ni benn iliman jiite wu leen ci julle gi biñ demee ba góor ñi jeex jigéen ñi dugg si ka jëkk dugg mooy Aboubacar ak Omar biñ dugge it lañ wax mooy assalaamu alayka ayuhan nabiyu wa rahmatullahi wa barakaatu mbooloo mu bokk ci muhaajiroon yi ak lansaar yi ànd ak ñoom lu toll ni li xacca nay ba rek ñëpp dugg nañ ni Aboubacar nuyoo noonu la Omar nuyoo mbooloo mi it noonu la ñu nuyoo ñoom itam ñu rang rangu jekk waaye nag kenn ku ne dafa jullee rek jiite amu ca comme noonu ma ko waxoon leen kon ginnaaw bu loolu jàllee nag ba Aboubacar delluwaat ca suba sa nag muy guddi ko guñu ko dencee ca suba sa wax nañ ni biñ demee ba ñëpp jullee ba noppi doon nañu werante ci fuñ ko war a denc waaye Aboubacar ni dégg naa yonente bi mu wax ni de amul benn yonent bu ñuy jël ak róom te du dañ koy denc fa ñu ko jëlee Seydna Ali yu ni waaw man mii de loolu dégg naa ko loolu moo tax ñu yëkkati laltaay gañ ko lalaloon dal di koy denc foofi sallallahu alayhi wa sallam kon gannaaw bu ñu ko dencee ba noppi nag ca suba sa la nit ñi ñëw Aboubacar dem ca jàkka ja ñu jaayanteeg moom jaayante gu matale gannaaw bu ñu jaayantee ba noppi nag xutba bi Aboubacar def moo nekk nii dafa dal di yéeg ci kaw mimbar bi dal di sant yàlla tagg ko daan yéen nit ñi de
mbir mi fetale ngeen mako fetale ngeen ma seen mbir ta xamna ni gënuma ci yeen gënuma len kon nak suma defé lu rafet na ngeen ma dimbulé suma wacce aw yoon na ngeen ma jubanti deug nak nek ci deug dana tax ni ta am ko luté waye fan nak mom xiyana la ay wuruj la ni ngeen xamni nak nit lu mu neew neew doole ci yeen mo am doole fi man ba bama koy jox deggam waye nak borom doole yedde na ngeen xamni bu nekkul ci degg moy ki neew doole fi man ba bama koy tek ci aw yoon insha Allah dal nak kenn ci yeen du baye ji bu mu baye jihad ndax jihad di mbolo mu ko baye rek yalla dana len toraxal be len ma top nak li fek ma ngi top yalla ko yonentem waye sa bu ma moye yalla ko yonentem nak ak top waratu len ci man bu ma waxe lol yi lañu bismillah jug len julli ji yalna len yalla yeeram kon lolou moy khutba bi Abou Bakar def wala Abou Bakar xam ngeen ni khilafa gi yagut ci ñaari at rek lay toll waye nak bari na lol ay jëf yu am solo yum ci jëf li gëna feñ ci yum jëf ba ci jëk moy wëyel yonni gi yonante bi yonni won arma Usama ibn Zayd wëyel guko Abou Bakar wëyel bokku na ci li ëpp solo ci ay jëfam lu bari ci netti kati estuwal dañu wax ni yonante bi sallallahu alayhi wasallam dafa yabalon Usama ibn Zayd radiyallahu anhu mu and ak juroom ñaar téméri jambar mu yabal len sham bam démé ba tollu ci bërepp bañuy wax zi khashab da dégg ñu ni yonante bi dafa wéradi ba mu taxer lo fafa abdir la yonante bi noppulu lolu magi sahaba yi dajé di xalat ta arab yi ñu ci bari dal di murtad ndax amna ci ño xamni dañu wax ni ki du ab yonent ndax bu doon ab yonent du dé ñan ñi ni ñoom xam nañ ni ab yonent la waye nak asaka yiñ daan joxe mum seeni alal mum dañ ko joxati ken mu doon ak jaxlé Abou Bakar dajalé magi sahaba yi waxtaan ak ñoom ci lay pexé ñoom ñu ko gannaaw arab yi dañoo murtad ñu ci bari murtad nañ Usama mi doon waja dem mom dañ ko wara wax mu depp bañ lijeenti li ba noppi waye andu lam ci tek mu gineel len ci yalla ni len ginna ci yalla mi nga xamni amul benn bur budul mom ne buma gisoon ay xaj ñuy diri tanki soxna yonente bi sax de du tax ma delo ci arme bo xamni yonente bi moko wajjal duma depp arme bu yonente bi wajjal lolu xalat mako benn drapeau bu yonente bi fason ma diko fecc deet lolu de bokul ci sama xalat mako dal ni Usama na wey ci liñ ko don def lo Abou Bakar sakku ci Usama momi donon ñiétul armo bi ni ko dama bëgg nga bayil ma fi Omar may disok mom ndax da na nek Usama jox ko ndigalul mu teye Omar ci wetam diko dimbandiko nonu Usama dal di teggu ci yame Abou Bakar diko gungé diko denk dox ak mom lu yag ba Usama da mu ni ko téma wacc ko nga war mu ko dédet do wacc ci tuduma war demal rek ndax jégu yi may jéggi mang koy fago ab yoon fa yalla bi Usama demé gëruk arab gum rombo da nga am xalaat ci ni ñi de buñ amutone katan mbolo mu tan ni duñu genn fi ñom non la Usama demé dajé ak wa rom xex ak ñom dak leen delu ci ci jammu amuñ ben jafé jafé kon lolou moy li Abou Bakar jëk taxawal gëna bu mu wuté yonent bi ci ay jëf yu am solo bu ñaaral bi moy xex ak ñi murtat
ñu bari dañu murtad ci jamono bobu ñoo ñi nak moy ñi nga xamni islam saxagutun ci seen xol am ci ñom ñu japp ni nubuwa gi ay pexel rek ñu daldi wote ak nubuwa am ci ño xamni dañu wax ni ñun xamni ni muhammad ab yonante la way nak sun alal yi ñaan jox asakan ñun dootu ñu jox kenn bay ndaw ya abubakar yene won dañ leena gantal lolou nak doon lu dis ci julit yi ndax arab yi murtad nañu ñu tiit ni madina yalla bu ñew dal ci kaw ginaaw bu abubakar yabale armu usama bam dem ti tangay yep dal na len wax nañ ni bimu len di gungé len doon denk denkane bi len len bu len wor bu len nititel ken bu len ray goné gu touti bu len ray am magat mu dem ba jeex bu len ray jigen bu len gor ak garb ak tandram bu len ko gor bu len ko lak bu len fek ab gatt yi ngeen di ko rend ma aw nak ma ak gilem te jiblu len ko lek yak bu len def dara ci yak da ngeen rombo ño xamne dañoo wet di jaamu yalla ñu len tuddé ay labbe ñu bayyi len len ak lañu nek bu len doon wax dara loolu denkan la Abubakar noko denkon Osama ci jamono bi muy dem biñ nekké ci bir titanga yoyu Abubakar daal di taxaw temmu ci ni kon day xex ak ñi murtad ndax mbirum musaylimatul kazzab ci yamama fa daal di fess tola bari fa lol ñu naan ab yonent la ka ñi wax tulayha momi tam mbolem giruk tayi ak asad dañoo murtad top ko ratfan ñoom itam dañoo murtad ngir top uyayna ibn hisn ndax uyayna dañi yonent bu bok ci sun ñaari kurel yi muy asad ak ratfan moma gënal yonenté bu bok ci wa quraish tak comme muhammad fatuna tolay ha neena ab yonenté la tam ngi dundu kon duma fi demat ci ben yonenté lay ki lay top bam ko topé biiru ratfan gep top ko ci mom yéena tumnu hisna momi légui nak ndaw ye yonenté bi yabalon ci biir yoy muy yamama yabalon len ci giiru asad ak ñeneen dal di indi seni bataxel ci Abubakar xamal ko xew xew ya fa xew loli nak la Abubakar dogo ci xex ak ñom bu mu ci doge mu dajale sahaba yep disok ñom ci ni len lu ci seen xalat waye xalat yi wote Omar ni ko waaw ala noy xexex ak nit ñi ta yenente bi dañu won na dañu ma digal may xex ak nit ñi ba bañe sereen yalla rek kay bor waye buñu ko xasse wax nak seen deret ak seen alal muccu na ci man ndara ci akam ta lolu yalla len di esabal bopam Abubakar ne ko digante julle ak asakare kuko xajale dana xex ak yow ba ngay delu ndax asaka moy ak alal dal ni boom guñ dan jox yonente bi kep buñ mako tere dana xex ak ñoom ba bañu delu ci wat Omar neena bima gisee nak xolub Abubakar mom yalla leral nako ci xex ci la xamene xex bi moy deug xexal ñoom moy deug Abubakar ni ko yow Omar ana ni def wax yu gi mom dagna yonent bi nekatu dine matna sekk bi wax yu gi jaa dañ fi nekki dund wax yu gi di mir mir wañu ci suñu lox ni ko lolu sama xel xalatu am di jog fasiyene xex ak ñu ñi nga xamni dañu murtal jele nañ ci sohna Aisha radiyallahu anha mu wax ni bes bobbi de bes bu tang tang la sama baye dafa genn bocc jassim war ci gelem bi fas yene jita xabi ali ibn abi talib ñu ba japp ci nasub gelem bi niko dencel sa jassi ji dama lay wax la la yonente bi waxon ci bisub wat muniko ha muniko dencel sa jassi ci la lay wax la la yonente bi waxon niko bul ñu jakklo ci sa bop ndax wat na ci yalla yow fiñ tol ni buñ la raye islam dootu taxawati mukk ben programme dootu fi amati
ibnu qutayba ni ni arab yi biñu murtade ñu bari dañu murtade bam dess lu neew neew abubakar xexal ñom bañ tegg wat ci yoon mu fatahu al yamama ray musaylimatul kazzab kon nonu la abubakar taxawé ci xex bi ana num demé nam ko nasé bi osama delusé la abubakar dal di programé armo yi mu wara yabal dal di fas drapeau yi fas na fukki drapeau ak ben mu fas ben jox ko khalid ibn walid yabal ko ca tulayha ibn khuwaylid al asadi niko bo noppé ci mom na nga dem ca malik ibn nuwayra mom tam deg na ñu ni murtad na ñaarel bi moy ikrima ibn abi jahl mu fasal ko ab drapeau yabal ko ca musaylimatul kazzab ñettel bi moy al muhajir ibn abi umayyah mu yabal ko ci soldari al ansi al aswad al ansi niko bo fa joge nga dem kenda ci hadramaut bu ñentel bi mu yabal khalid ibn sa'id niko na dem ci peggi sam juromel bi amr ibn al has mu yabal ko ci khudaa ak wadi'a jurom bennel bi mu yabal huzaifa ibn muhsin yabal ko ci wa dabba jurom ñaaral bi mu yabal arfaja ibn hirsama yabal ko fañu wax mahara jurom ñettel bi shurahbil ibn hasana mu yabal ko mu top ci ginaaw ikrima ibn abi jahl jurom ñentel bi mu yabal ma'n ibn hajiz mu yabal ko ci bani sulaym ak ñañ andal ci wa hawazin fukel bi suwayd ibn muqrin mu yabal ko tihama ca yaman fukel bi ak dan mu yabal al ala ibn al hadrami ca bahrain lepp dess na ci jaar ci ak gattal waye noni la abubakar taxawale xex bim doon xex ak ni murtad kon ñoñi ñoy ñi abubakar tan ngir ñu xex ak ni murtad kenn ku ne mo fasal la ab drapeau jox la kon noni ñu ande fukk yoy ak dan rek tek la len ni dana xeti arab yep abubakar yene won ni ci ndax dana ka ñepp murtad kon mu don ité ju reey ju yalla tek ci loosu Abubakar don nit ité ju reey jum tek ci loosu ñi nga xamni ñom la Abubakar yabal wal ngir ñu war ko lijeenti bi lolu jalle Madina kon ñu neew fa dess force bu neew mo fa dess Abubakar dess ci Madina yabalul Umar yabalul Ali ibn Abi Talib ak Zubair waye daf leena dessal ci wetam ngir di diiso ak ñom bëre bi xex yi nak bi ci ëpp importance moy xexu bañi wax xexu Buzaga Abubakar dafa yabal Walid ngir mu xexi dafa yabal Khalid ibn Walid ngir mu xexi ak Tulayha niko bo noppé nga dem ci Malik ibn Nuwayra ci Mutah Khalid yabal Ukasha ibn Muhsin ak Thabit ibn Akram ñom biñ jito Hibal mi don mbokum Tulayha dajé ak ñom biñu dajé ñom ñaar ñu ray mbokum Tulayha mom nga xamni ci la Khalid yablé won ngir diko wowat ci diiné bëgg bu nango delu ci baxna bu nango tudelu suñu xex ak mom ñaar ñi mu yabalon dañu dajé ak mbokum Tulayha ben mi magam barakam biñ dajé ak mom dañ ko ré Tulayha dégg ni amna ndawi Khalid yu ray rakam mu daldi génn mok mbokam ñu wax salama Tulayha mo ray Ukasha ibn Muhsin mbokam momi mo andalon ray Thabit ñu dal di len di ray dal di delu wat Khalid bu ñewé ba aksi fekk ñaar ñoñu ñu ray len julit yi am lool ñakarel xol am lu len nakari ñu dal ñi ñaari kilifa ci kilifa julit yi ñu ray len Khalid dal di and ak armo bi jëm bu saxane continue dal di dajé ak armo Tulayha fekk Tulayha wajal nako momit xex nañ xex bu tar Tulayha biñu xex mi ngi muru daan kalaw di lamasu ba kenn du ko gis danaka di wote ni ab yonent la Uyaynah ibn Hisn mom ko don jappale di xex bi tar ba tar bo mi ngi and ak juroom ñaar ci mer nit di xex ci ñu bok ci bani fasara di ko jappale ci xex ben xex ba xex bi tar Uyaynah ñew ci Tulayha ni ko ndax jibril ñew na Tulayha ni ko dedet ñewul
mu dellu continué di xeex di xeex di xeex mu jàng mu jël sànni ko ñàkk ful la jëgrël ñëwagut mu ne ko déedéet ñëwagut léegi ooyee na dellu di xeex ba mujj mu del sànni ko ye dégg nga ñi ngi bëgg a sonn jëgrël ñëwagut ba tey mu ne ko engrais jëgrël ñëw mu ne ko lu mu wax lu la jëgrël wax mu ne ko nee na ma da nga am ndënd mu mel ni am ndëndam da nga amit waxtaan boo xam ne doo ko fàtte ah yaay na ne ko yàlla xam na ne da nga am waxtaan boo xam ne doo ko fàtte daal ni waa ba ni fasara lépp leen ñu dem kii ab fankat la ne la mbooloo mu daal mbooloo moom àndaloon moom mu juróom ñaar téeméer nit yem àndaloon ngir jàppale ko dañoo daal di topp ci kanam ñu dem seen yoon fekk talaay xam mu doon woote yonante gi préparé woon na aw fasam waajal it ak gileem ngir soxnaam suñu wax nawar waaye bi mbooloo mi këppoo ci kawam ba gisut lu mu xam mu waru fasam ni sonna si waral fas sonna si war ñu daal di tëgg bur ci mu daal ni yéen ba nii fasara ku ci mën a def nii mucc moog soxnaam na ko def noo nii la tulay xa dawe dem làqutu ji saam ba mu demee mu wàcc ci jëru kulab waaye ginnaaw bi mu dégg ñu ni asad ak ratfaan ñëpp jëbalu nañu mu daal di jëbalu foofu la nekk ca kulab ba ni mu dee ba ni Aboubacar faatoo wax nañ ni romb na foofu ci peggi madina doon aji doon omra ji ñu wax Aboubacar ni ko tulay xaa ngi ni Aboubacar ni lu may def ci moom comme jëbalu na ginnaaw jëbalu na fi baax na bi Khalid Ibn Walid gagné Tulayha moom yi ak Bani Fasara dañ daal di ànd ñoom ñëpp di kàddaan ni lañ gennoon dugg si waat nañ ci kon gëm nañu yàlla akub yonente te fas nañ yéene nangu ab atteem ci sunuy alal ak ci sunuy bakkan ña torox lu ñëpp daal di jaayante ak Khalid jir yu bari daal di jëblu jaayante ga it yax ba mooy lii Khalid dinaa leen ku lereeg yàlla war na leen ni da ngeen gëm yàlla gëmub yonentam da ngeen taxawal julli da ngeen joxe asaka te da ngeen jaay seeni doom ak seeni soxna it da ngeen leen jaayanteel ci loolu yi waaye nag ba ñuy jaayante it nag gëruk asad googu ak xatfaan koo ci xam ni lakkoon nga këri jullit yi mbaa nga nitii taloon ab jullit mbaa nga jalgati woon islam day wax ne nañ ma ko andil buñ ko andee mu lakk ñenn ña mu toj seeni bopp ci ay doj ñenn ña mu yéegal leen ba ca kaw doj ya mu xalab leen xalambaayu daanu ñenn ña mu jatt leen ci ay tenn dal di yabal yónnee ca Aboubacar wax ko ni mu doxale ne ko jëbul nañ waaye ña ci jotoon a def yu ñaaw ci julit yi buñ bañ morsatee lu mel ni lañ leen defoon fay naa leen ko loolu kon mooy ni Khalid doxee ca Boussakha ni ko foofa leer na lijjanti nañ ko léegi kon mu des Yamama te ka ñuy wax Mousaylimatul Kazzab nekk fa Mousaylima nit ku tuuti la woon di ku ñaaw kanam ni dafa ñëwoon ci yonente bi ànd ak délégation Bani Hanifa bin ñëwee ba gis yonente bi ba jëbalu daal di delawaat ca dëkkam am delloo nag la woote ni moom dañ koo booleeg yonente bi nu wooy léegi ab yonente la comme moom ba mu ko woote it ban waxa ni fat nangu ko caa topp mu bind yonente bi sallallahu alayhi wa sallam leetar di ko wax ni ko moog moom ñoo bokk yonente gi léegi yebal ñaari ndaw ci yonente bi biñ demee yonente bi laaj leen leen yéen ñu ngeen ko jàppee ñu dëggal ko ni ko ñu koy gëm nañ ni ab yonente la yonente bi ni leen damaa xam ne ndaw wareesu koo rey ni kon dinaa leen rey ndaw luñ yónni kenn waru koo rey ni kon ma rey leen leetar bi leen Mousaylima yónni woon moo nekk nii dafa bind min Mousaylimata rasulillahi ila muhammadin rasulillah
أما بعد فإني أشركت معك في الأمر، وإن لنا نصف الأرض ولقريش نصفها، ولكن قريشا قوم يعتدون. نقول لك البيان نجي جوجي تي مسلم ميدون يونس بيالا جيم تي محمد مي يونس بيالا ما دي لا خمال ني مبير مي داج ماكو بوليك ياو لغي ген والو سوف سي نوكو موم وا قريش موم ген والو سوف سي واي نا وا قريش دانيو دون نيت ني جالغاتي يلانتا بي لتر بيمكو تونت موي بسم الله الرحمن الرحيم من محمد رسول الله الى مسيلمة الكذاب اما بعد فالسلام على من اتبع الهدى فان الارض لله يورثها من يشاء من عباده والعاقبة للمتقين وبن بسم الله الرحمن الرحيم بتاخر بي ميغي جوغي تي محمد مي داول يالا جيم تي مسيلمة مدي فنكات نيكو ماغي نيو كيب كو نانغو توپ اك نيب يلا خمال ني سوف سي سوف سي الله موكاي جوخ كوكو نيه تي اك تي اي جام موجو رافت نك ني اموك ركال يالا نيوكاي ام تي كو سوف بي يونس بي صلى الله عليه وسلم فاتو ابو بكر يابله تيمو تيني مرتد ميغي يابالون عكرمه ابن ابي جهل كوم نيما كو واخا وون تي نجل بنغي mu andakup arm mu yabal len ci musaylimatul kazzab dina bam ko yabale mu fasal shurah bi ibn hasana ab drapo ni ko nga top ci ginaaw mu ginaaw ikrima ir lolo ay plan de guerre dañuy bëgg bu ñi jito ñu dem ba nek di wara sonu ñi len di jappale dara aksi waya ikrima ibn abi jahlin bam dene mom dafa dajje musaylima rek mu gagné ko gagné lu met dal dikoy dak bam ko daké légui shurah bil ibn hasan bim aksegul deg nañu né gagné nañ musaylima mu dal di tok ci yone gagné nañu ikrima mu dal di tok baña ag ikrima bim bindé abou bakkar lettre diko xamal ni ko ñun kat dañu dem wañé dañu upp dolé abou bakkar dañu ko fexel ba buma la gis buma gis bu fi del ci mukk di mankel nit na nga joggé fofu jallé ci husayfa ak arfa ja dem japp li len ngeen xex ak wa umman ak mahara ta dem fekki muhajir ibn abi umayya ci yaman ak hadramaut waye bu fi jarat gëna bu binde tontu loli yene ko ikrima ibn abi jahl la binde bata xel shurah bil fam ta fam nekkon niko nga fi tok yow ba khalid ibn walid fek la fi bi khalid joge ci butah ñewat ci abubakar daldi sakku ak ñeegal ci tuma yi ko fa tuma doon xagna lolu sax manes na ci bañu defal ak guddal manes na ko gatt ndax dañu wax ni dafa am ku ñu wax Malik ibn Nuwayra ñu ko japp ba andiko ñan ñi ni wax na ni ashhadu an la ilaha illa serena bati ngam yi na jales ni deere sere wuko biñu nekké ci bir leunt momi ñu denc leen di xol ñu ci def mu doon guddé gu sedd biñu len waxe ni len nugal len prisonier fek batou nugal bobu mom ak ray lay tek ci lakko bir bobu ñu dal di len di ray biñu len raye nak Khalid amut lumay deg yo xey mu ñu lum don ñu ko ray nañu mbolo ba mu ne ah lolou dama yalla dogal yalla bu dogalé mbir lam dogal rek am waye nak bañ fa gatan joge tak gam tak soxna Malik ibn Nuwayra tam do non soxna su rafet lolou mo andi ciowle ndax Omar ci sase xam ngeen Omar ko amunu tang la dafa daldi wax ni Abu Bakar Khalid day jassem xumaagna ndax rayna jabaré ab julit rayna ab julit tak jabar niko nak fokk ma lijeentiko Abu Bakar niko Omar teggel salam ni wi ci Khalid man de giñna ci Yalla ni duma dencat jassi jo xamni Yalla moko bocc ci kaw ay nonam legi nak lolou Abu Bakar niko Omar teggel salam ni wi ci Khalid man de giñna ci Yalla ni duma dencat jassi jo xamni Yalla moko bocc ci kaw ay nonam legi nak lolou amna ci ak jaxle mom Khalid ndax ciowli bari bam fa joge nak dafa ñew bimu ñewé wax na ñi ngi sol ben manto ni kala wu kala gu re samp ci ay bant fat
waye bu ñëwé Omar dafa dal ni ñokket nocc ci bant fet yi damuté ko ni ya nga ray ak yu tak jabar ñëw fi di fonton yi dañ la ray Khalid amu jaq lool waye bam démé ci Abubakar wax ko ñoom té ya am Abubakar jéggal ko dal di ko yabal ni ko nga gaaw kon dem fekki Shurahbil ca fofé mu nek ngeen dem ca Musaylimatul Kasab kon loolu moy gattalu Khalid bimu ñëwé jéggulu Abubakar mu jéggal ko dal di koy bolé mbolo ci muhajirun ak lansar yi ñu dal di fekki Shurahbil ci fam nek ngir ñu mëna and dem ci Musaylima lansar yi ñu ci jital arm lansar yi ñu ci jital Sabit ibn Qais muhajirun yi mu jital ci Abu Husayfa ak Zayd ibn Khattab legi Khalid tok bu tax xaar leen bañu ñew bi ñewé mu dal di and ak ñom ñu dem Yamama Musaylima bimu déggé ni Khalid mi ngi ñew mu daldi dajalé ab armam ci fañu wax Haqriba armu bi maton nañ ñen fukki jooni ci ay nit bañ xeyé nak ñaari armo yi dajé ci joruk Haqriba ñu xex fa xex bu tar julit yi mësuñu gis xex bu taré non ba dakk ni leen sax ñu gañé ni leen ci ñël gën ki bi ñeen gañé ba mbolo di daw ñan ñi di leen soñnat dañuy wax Sabit ibn Qais ni leen yeen de li ngeen tamal seen bop ñaawna lu jog rek ngeen daw yeen julidi tamal ngeen seen bop lu ñaaw ndax lu jog ngeen daw Sayyid ibn Khattab ni leen man de fasna yeen dutuma waxate kenn ta du dañ leena dakk mbañu rayma buma raye nak suma deme ci kanam yalla dina xam lamay lay Abu Husayfa dal di jog ni ay waji yeen wa yeen niti alquran yi tey ngeen rafetal alquran ay jëf ta baña yam ci jangum kesse kesse rek melni bar yoy nak bati soñna la yo xamni amna jaxet ci xeli nit ni Khalid jog melni dafa yesat dal di jog dal ci seen kaw ak dole bañ arrière ba delo len gënaaw waye ñom non yoy yit nak xexu kuy xaru lañ doon xex kéro xex bu tar Issa juliti gagne Issa ñom ñu gagne non la doxé fofu lañ rayé Salim fa lañ rayé Abu Husayfa fa lañ rayé Sayyid ibn al-Khattab ak yenen kilifa ci magi sahaba yi Khalid nak bimu démé ba xamné ray Musaylima képp mo mëna andi jam la taxaw té mu ci ni nañ fexé balé ko dem songu len ak dolé dal di taxaw woté bi boba ya muhammadahu liñu woté ya muhammadahu ken gennut ku genn rek mu fagagal dal di jog riir woti Musaylima daw bam dawé yit ña top ci ginaawam daw Khalid top ci ginaaw dal di yuuxu julit yi ni len dal len seen kaw ñu songu len ak dolé dañ wax Muhakkam ibn Tufail ca niti Musaylima la bokkon daldi wote ne ya bani hanifa gaaw leen duggu ci sardé duggu leen ci tokor bi Musaylima bokku ci mbolo mi duggu ci tokor bi waye bañu duggé ba mbolo duggé ci tokor ba sahabi bañu wax Barra ibn Malik daldi wax julit ni leen tabal leen ci bir tokor bi fek duggu leen ci tokor ba teju mom mo ni tabal leen ci bir tokor bi ñu tabal ko ci bir tokor bi mo xexé ñom ba ag ci buntu ba tejiko bim ubbe buntu bi julit ji dugg sek dole bi ñepp duggé mu tajaat buntu bi fab ciabi ci sanni ko ci biti ngir bëgg kenn bañu gën xex ba tarfa lool bañ ray Musaylimatul Kasab mbolo mu bari ñu ray la danaka nonu lañu gagné Musaylimatul Kasab bañ ko rayé Khalid sann ñu wax ko ni ko ray nañ ko mu and ak nit ñi wër ci biir mbolo mi ba gis mu xamni mi ngi ni mu gis ni ray nañ ko wax nañu ni pertement yi nga xam ni Bani Hanifa pers nañu ko bari na waaye dañ ca takk juróom ñaari junni nit ray nañ ko ca bir bañ dikkoon nekk muy Haqriba gannaaw buñu dawee ba dugg ci biir tokor bi nattale nañ ñañu faray mat nañ juróom ñaari junni nit waaye jullit yi it diggante muhajiroon yi ak lansaar yi ray nañ ci lu toll ci juróom benn téeméer ak juróom benn fukk te bokkut ak ñi nga xamni dañu bélessé ñi nga xamni ñoy ñi siiw ci sahaba yi ray nañ ci lu mat fanwer ak juroom ñet
moom itam lim bi damay jàpp ni du am importance loolu moo tax jarul tudd seen i tur. noonu bi Khalid continuer ngañaay yooyu mu doon gañe ci wàllu càmmoñu Shibhul Jazeera te fekk wedd ya ca des Aboubacar yabaloon na fa ay nit ngir ñuy xeex ak ña murtat ca côté boobu. waa Bahrain yi murtat nañ. ka ñuy wax Al Munzir Ibn Sawa moom la yonente bi yabaloon ca Bahrain mu daan fa mu wuutu woon ko fa ci jamono jamono ba fi yonente bi nekk rek moo fa nekk wuutu ko fa. waaye nag gannaaw yonente bi tuuti rek la feebar daal di faatu waa Bahrain daal di murtat ngir Bakar murtat. fala Aboubacar yabaloon Al Alla Ibnul Hadrami waaye moom itam mu xeex ak ñoom xeex bu tar. ka ñuy wax Qays Ibn Aasim ñëw fekk si ko Xamr ak Saad Ibn Tamim fekk si ko noonu lañ àndeeg moom xeex xeex bu tar ba fatuwaat Bahrain ray ña nga xam ne ñoo mursatoon doxalaat fa islam daal di bind lettre Aboubacar yónneeku ni ko li nga ñu defaloon loon def nañu ko. waa Amman murtat nañ. foofa Jayfar Ibnul Jalanda moo fa nekkoon ba mu fa nekkee nag Laqit Ibn Malik murtab daal di woote ak nubuwa daal di leen di not Jayfar yi yónnee ci Aboubacar di sàkk ci moom mbooloo mu yebal fa Xuseyfa Ibnu Mohsin Al Ghalfani ci Xemyar ak Arfaja ñu fekki ko foofee ñu jàppale ko. waa Yaman murtat nañ. ka ñu wax Qays Ibn Abd Yaws ca Yaman moom itam bi mu déggee ni yonent bi faatu na dafa dal di murtat. bi murtatee Fayrouz ma fa nekkaloon yonent bi bind lettre Aboubacar leeral ko ko. Qays yëmut ci murtat waaye dafa dal di tàmbalee di saare nit ñi di yàq. bi Fayrouz xamee loolu nag la dal di jóg sax taxaw temm ci xeex ak moom dal di yónnee ci Bani Haqil Ibn Rabia ak caak di sàkku ci ñoom ndimbal ko dimbalee mu dajeeg Qays ci peggu Sanaa ñu xeex fa xeex bu tar ginnaaw bi la dàq Qays ak ñam àndal gañe leen. Hadramaut moom itam ku ñuy wax Al Ashans Ibn Qays dafa ñëwoon ci yonente bi ànd ak délégation Kinda jóge Hadramaut ñu jëbblu sàkku ci moom mu yabalal leen ku leen jàngal sunna di jël asaka yi mu boole leen ak Ziyad Ibn Labit mu nekk fa. waaye bi yonente bi faatoo Ashans moom yi daal di firi jaayante gam jaayante woon ni mu wuute jaayante ak Aboubacar jëblu gam jëbloon mu daal ciy gën na mu wuute jaayante ak Aboubacar. Ziyad ma fa nekkaloon yonente bi daal di yable ci Aboubacar wax ko ko Aboubacar yabal fa Al Muhajir Ibn Abi Umaya te booba ma nga woon Sanaa ni ko na dem jàppale ji Ziyad te dimbale ko ca ñooñee murtat. kon bi loolu jàllee nag la Khalid Ibn Walid jóge foofu dem na Iraq ndax Aboubacar daf ko daal di bind lettre ni ko boo jógee foofu mën ngaa jàll Iraq fekk fa Musanna fekk Musanna Ibn Harisa Ash-Shaybani bokk na ci ña doon xeex ca Bahrain ba gañe leen moom moo sàkk woon ci Aboubacar ni ko dafa bëgg dem Iraq pour xeexee ak ñoom ba Aboubacar jox ko ci ndigal ni ko na nga dem jiisu ci Khalid jëkk mu ñëw danaa ko yebal mu daal di dem moom Musanna. Aboubacar yónnee ci Khalid Ibn Walid boobu ma nga yamaama ni ko na daal di dem Iraq ginnaaw loolu jaam. kon noonu la Khalid demee Iraq ngir xeexi ak waa ak Persi moom itam béréb ya nga xam ne mooy béréb xeex ya daanaka dañuy tudd tur yi rek mawqiatu dati salasil jaar nañ ca ak benn guerre boo xam ñu ngi koy tuddee xisnul marati wa xisnul rajul ak mawqia bu ñuy wax mawqiatul walaja ak mawqiatu ulays nahru dam yépp ay xeex la yoo xam ne ay jaar jaar la mawqiatu am ishiya
موقعة ذات العيون تا انبار فتح عين التمر ييب اي برب لو خامني دار نانتا فاغاغال كو اوبي كو دال ديال دوماتول جنبال جندال دار نان فا ماغا تا بيغ تبوك موقعة الفراد ييب اي برب خاري لو خامني تي العراق لا بي biñ jaaré ci birab yoy yépp ba fagaagal ko mu noppi nak la Abubakar joxe ndigal ci ni nañ dem sam pour fatho jiko kon nan lañ joggé Iraq dem sam ci wéru safar ci atum fukki at ak ñett la leen jox ndigal lu dem sam pour jappali julli nek fofu ci niti romi dal di jox Khalid ndigal ni ko nak budé Iraq mom man nga fé bayyi al musanna mu tok fi té yow nga dem waye ginaaw bu Khalid takay bagasam jogé Iraq de bayyi fa musanna dafa melni lolou dafa andi luy nuru ak new dole ci julit yi ba tax persi dal di jogat ñew itam yes la sin la xassay yes la xéxade nonu la musanna bindé lettre Abubakar di sakku ci mom dimbal ba lettre ba yexé mu jogal bopam dem waye ba mu ñëwé dafa fekk Abubakar mu nekk ci tawt bim ko ko waxé Abubakar wa Omar bam ñëw mu denk ko ni ko na farlu ci dimbalé julit ya nekk Iraq kon lolu moy mu jup Abubakar yengutu yim don yengutu ci xare ak ni mursat ak yengu yam don yengu ci xare ak persi banim yable sam nga xamni kon muhimma bi itte ji gëna itte la Umar ibn Khattab gina bu ngote woto Abubakar moy yabal mbolo ñu dana Iraq ngir jappale ji al musanna bokku na ci yu am solo yi Abubakar def muy dajale alquran ndax lim bi mokalon alquran ci sahaba yi bari woñ won ci bir ñak bari gogu yit dañ ko mokalon niñu ko degge ci yonent bi rek waye ken bind ko won fam wala bok ci ay keuyit lañ ko daan bind lenn li ñu bind ko ci ay dari xar lenn li ñu am ay doj yu ñu rataxal bind ko ci lan li ñu wut ay lu melni ay xopni diko ci bind waye ñan ñu dal dañuy set luñu mëna am ci ay rek ñu fexé ba set ñu ko bindé waye dajju buton fenn nak ci jamono yi Abubakar ci khilafa ak Abubakar ci la Omar ñewé ni Abubakar man de gis na ni sahaba yi yonente bi ñi ngi fagaagalu ci xexé ni ñi tertere ci ak de ni lepp lepp ñi di tertere ci kaw sawara non lañuy tertere ci di xëccoo de ta ñom dañu yor alquran ragal na lool buñu wañi ko alquran reer ma bëgg nga dajale len ñu dajale alquran Abubakar ko def lu yonente bi defuton Omar ne ko wallahi lool yi aw yow kep ci nek Abubakar set xelam yone ci Zayd ibn Sabit bam ñewé da fekk ci ñi daan bind wax yoy gi ci la bok ci mok ci ñi gënon na mokal jamono bobu ci ñi gëna xelam ci la bok mom Zayd ibn Sabit mom mu wax ko xalaat bi Omar andi mu ni tel bobu Omar nga ni tel Zayd jaar fa Abubakar jaaroon ni ko si lu yonte bi defuto ñi diko def Omar ni len luddul aw yew du len ci fek li ma len wax moy deug waye mu top len ba seen xel delu ci ñu d'accord ci ni kon nañu dajale alquran Abubakar dajale mbollem ñu mokalon ci sahaba yi Zayd ibn Sabit mom ci la bok ñu daldi dajé ci ben bërepp kenn ku ne andi li nga yor ak la nga bindon legui nak ñi di tari ñi di xol mbind mi non lañ ko topé ba dajale lepp buñu dañe ba ag ci ayeb la khadja'akum rasulun min anfusikum gis nañ ñu mokal nañ ko waye kenn yor ko ci mbind
waaye bañ ko gëstoo ba sonn ci lañ fekk ka ñuy wax Abi Khuseyma ibnu Aws al Ansari moom yor na ko ci mbind. Naka noonu aayab ni na la moom yi nii na rijaalun sadaqu ma ahadullah alayh, boobu aayat am nañ ci ak woote moom itam fa Khuseyma ibnu Saabit lañ ko mujj fekk. Noonu la ñu bindee alquran dajale ko daat koy teg fa Abu Bakar mu doon benn kaamil. Bi fi Abu Bakar jógee kaamil boobu Omar yor ko. Gannaaw bi mu fi jógee doomam ji ñuy wax Hafsa te doonoon soxna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko yor. Loolu ci daraje Abu Bakar la bokk. Ali ibn Abi Talib radiallahu anhu wax na ni alquran di ki ci gën a rëy ab yool mooy Abu Bakar, ndax moo ko jëkk a dajale. Ka ñuy wax Abu Raja al Mutaridi wax na ni damaa dugg biir Madina, ma gis benn waay buy fóon bopp ab waay di ko wax ni ko jote nañ la sun bopp, giñ nañ ci yàlla ni bulul ko ne yow dana ma al ko. Ne na ma ne waaw kii di fóone ak ki muy fóon kundoon, ñu ne ma Abu Bakar mooy fóon, ñu ne ma Omar mooy fóon boppu Abu Bakar, di ko sant ci xeex gi mu xeex ak ñi mu rtat, xam ne bu ko defatoon dara du ko jar ceddn. soxna Aïcha na bi fi yonte bi jógee day arab yi mursat naafiq yépp daal di yoxamtiku, sama bàyyi daj na loo xam ne bu ko doj yi dajoon sax boobu dañ toj. Abu Hurayra ni wallahi allazi la ilaha illa huwa law lam yustakhlaf Abu Bakrin radiallahu anhu ma ubida allahu fi l ard. Abu Hurayra nee na giñ naa ci yàlla mi nga xam ne amul benn buur budul moom, ni bu Abu Bakar wuutu wutoon yonte bi kenn duutu jaamooti yàlla ci kaw suuf. Wax na ko benn yoon, wax ko ñaar, wax ko ñetteel yoon. Abu Bakar bi mu waajalee ab armo te booba Yasid ibn Abi Sufyan jiite ko ànd naag moom di ko dénk ba mu ko ne yaa xalifata rasulillah imma an tarkaba wa imma an ansila, ni ko yow xalifa bi yonente bi benn nga war mbaa ma wàcc. Abu Bakar ne ko lastu biraakibin wa lasta binaasil, déedéet du ma war te doo wàcc. Inni axtasibu xotaaya haasihi fi sabilillah, ni ko sama jéego yi ci yoon yàlla laa ko boole. Bi mu feebaree it nangu wuta faju ngir jox gum jox ay mbiram yàlla. Sahaaba yi bi ñu ko seet seeni ko ndax duñ la wool ab docteur, mu ni leen docteur bi gis na ma, ñu ni ko lu mu wax, mu ni dani leen in mu ni leen dani ma inni faaalun li ma uridu, mu ni leen loolu la ma docteur bi wax, man de lu ma neex lay def. bokk na ci jikko yi gën a feeñ ci jikko Abu Bakar tabe. Abu Bakar ku sàmmoonte la woon ak njàmbaar, ku sax ab xol la, ku dëgër ab xol la, ku amul dogu la. Ndax tabe gi ñuy wax buñ ciy joxe misaal rek dañuy wax ni bu fekkee alalam fukki xaaj la juróom-ñeent yi joxe na ko jëkk ñuy jëkk gàddaay gi joxe na ko ci di xett li ñi nga xam ne dañ leen doon bundu xataal ci jullit yi diggante ay Bilal ibnu Rabah ak ñu demee ni ñoom. lépp lu am ci alal dépensé na ko ci raswatu Tabuk, ndax bi yonente bi wootee ni ñu ko waxee woon ci gannaaw Omar moom dani bu may jiitu Abu Bakar tey laa koy jiitu daal di xaaj alalam indi genn wàll gi, waaye Abu Bakar moom la mu yor lépp la joxe. bu ñuy andi misaal ci ak njàmbaareem, mën nañ ni amul benn xare bu yonente bi sa sallam xare te Abu Bakar fekki wu ko. ni ñu ko waxee woon ci ginnaaw bokk na ci ñu néew ña saxoon ci jamono yu Ohad di aar yonente bi, bokk na ci ñu néew ña saxoon ngir aar yonente bi ci jamono yi xareb Hunayn. Abu Bakar moo def bopp nen ba ci jeesem taxaw ci wetu baraak biñ néeg biñ xayma biñ sampaloon yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ngir ragal yéefar yi del ci kawam. bu dee xol bu dëgër, maanaam sax am xel képp nga xam ne ab xolam dinaan tekk ñii ba dara du ko dérangé, yonente bi bi mu faatoo ba ñëpp jaaxle, Abu Bakar moo ñëw wax ak ñoom dalal leen ni leen ku daan jaamu Muhammad na xam ne Muhammad faatu na bis ni ko tey, ku daan jaamu yàlla nag yàlla mi ngi fii di dund te du dem mukk. bokk na ci ak dëgëram arme Osama boobu mu yebal te booba arab yi ñu ci ëpp murtat ñëpp amul jaaxle,
dogu gi mu dogu ci yabal ko mu dem lolu bokku na ci ak deugar Abou Bakar dana wax ni ak mosté mosté ga gëna mosté ak mosté moy ak ragal yalla waye daf gi gëna dafa ci ak dafit moy ak katchor wax nañ ni deggu gi gëna degg gi gëna deggu ci deggi moy al amana fen wi gëna sox ci fen moy al khiyana Abou Bakar dana def sa bu ma san lek aw ñam wo xamni dafa leunt daf koy waccu fi daldi waccu loju ko bam genn mun yalla ya la tu akhizni bima sharibathu al uruq wa ghalat al amaa yalla yalla bama jappel ci samay sidit nan ak li ci jaxaso samay butit dana waxit ni mbir mi de dara du ko defar ludul lako defaron ci njelbel ken du ko meuna gaddu yit kudul ki ëpp ci yeen katam gën ci mom bopam ma nit bu mutul bakanam danaka du meuna taxawal diine loolu la jibl wax kum ma sant denk dala wax ni la yow sama mbokk sama denkan bi de boko jappé bu la dara gënal dé dana wax nit ki sa bu yémo ci dara ci mbiri bopam bu ci yémo ci dara ci mbiri aduna rek yalla daf koy méré baba muy tagok tar bobé mu yéne bopam dana wax ni julit yi rusulen yalla man de giñna ci yalla ni sumay dem ci douss ba sax damay mouru ngir am kersa ci yalla ragalon yalla ba bimu demé ba fatou dess ci do no xone ak ne xone ma don ak garab go xamni dañ ma dag rek lek ma ma jax dana japp ci ciatu lamiñam di wax ni li de luma dal mako tek Abou Bakar dan def bu waré ci ak gilem ba yar bi wad sax day yeesal gilem gi wacc dem jël yar bay doora yegat buñ ko ne waaw yow mënu won wax rek ñu jot li yar bi mu ne yonente bi moma digalon ma baña laaj nit ñi dara nga xam yonente bi téré gu muy téré nit di laaj ni dara bam ko téré ag na ci yar bu wad mu ne jox mako sax ko def ko ñooñu yalla rek liñ sekkon ak nit ñi dana wax ni dox nañ ma mbir me gënuma len suma jubale dimbali len waye suma wacce aw yon nak na ngeen ma jubanti legi Abou Bakar mi ngi faato ci digante timis ak ge ci ñaar fukki fan ak ben ci wéru jumaatul akhira am na ñu ni ci juroom ñaarale fan ci wéru wowo ay wérante ci am ci atum fukki at ak ñett ci gaddaay lu melni aw tangor moko soron tawaddi metti mu daldi joxe ndigal ci ni na Omar jite julli gi fofu yit la diso ak sahaba yi ni len dafay bëgg tek Omar mu wotu ko gannaawum waye ñu ne ko doy nga ko tan rek baan non la fato radiyallahu anhu ñu denc ko ci nek sona Aisha mu dend ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam amna ci ay at juroom ben fukki at ak ñett mi ngi wotu yonente bi diru ñaari at ak ñett weer ak fukki fan radiyallahu anhu kon ci waxtaan yi di ñew dinañ ci waxtaan sayyiduna Omar ak ni mu jallale khilafatul islam gi di ñaan yalla mu defal ñu ak degg ak ak top di ñaan serigne bi mu yagg fi lol ta amuk wer assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh